jërëjëf mbokk yi beneen combat boo xam ne grand combat la municipal bu Réfane kan moo ko tëgg promoteur bu mag bi ki nga xam ne lu mu publicité wut baaxul wuli waat doomu Bawol bi dooga maa ngi laa ziar. maa leen di fay leen nuyu yéen ñaar ñëpp seen tur ak seen sant di nuyu waax lu làmb yëpp di nuyu gars yi toog fi yëpp maa leen di sant di leen gërëm waaye ko di Cheikh Mbaba maa ngi nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn taw ba caat. nga jëm ci combat bu am solo grand combat nga koy bëree Bawol lan moo la dugal ci adversaire bi nga am gis naa ngeen xàccante yéen ñaar fu ne wax ngeen xëccoonte ci biir stade bi lan la. adversaire bi dara làmb moo nu boole rek waaw dana war a làmb bu jeexee jeena ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi mais bu làmb jotee dañuy làmb ba mu neex waaw bu jeexee jeena mais da ngay làmb yow. man damay làmb man làmb laa def de. ci combat bi ak benet sax. lan moo tax nga jël adversaire bi. adversaire bi dara làmb moo nu boole rek daa wane ay preuve am ma wane samay preuve damaa daan ay rakam mu daan samay mag loolu de. maanaam ku ci ne da ngaa gemb. voilà mer gemb la quoi. da ngaa daan ay rakam mu daan say mag. looloo nu boole nga mer ndax jëli yi mu daan say mag moom mu mer ndax rakam yi nga daan. waaw looloo leen war a boole. looloo nu war a boole Réfane suur lan demee bu ñu fa demee dañuy lam foowunu réewunu si ñaati réek yi nag moom fi mu la mën a yóbbu. combat bi waaw combat bi comme combat bi passé rek laa ko jàppee combat bi comme combat yi passé sama ginnaaw rek laa ko jàppee comme combat yi passé sa ginnaaw nga ko. billaahi ni ma doon paree combat yi rek laa ko paree ñi ngay gis fii nii lay pare combat bi comme noonu rek njool mi toog nii ba pare mu combat man ñu mën a bëri sax ak Balla Gaye barke Seydina Mohamed pardon njool mi toog su ma paree mu combat ñu mën a bëri ak Balla Gaye moom mi barke Serigne Fallou bu la préparé combat bu la neexee laaj Balla Gaye mu neexee laaj Balla Gaye 2 ndax lan ban confiance la. dama koo xam lu ne ci moom li nekk si moom man dama koo xam jafe na ñu tax ngem loo xamante ni nee na ci ñoom voilà. mu am lu muy dégager ci yow ba tax nga am gëm-gëm bi ne mën ngaa jógee foofu dem ci Balla Gaye 2. non loolu moom bul jaaxle sur lan demee moom Réfane maa ko fa am ci kattanu yàlla yow mi man mi toog maa ko fa am foo teg loolu yow. lu ma liggéey la ñu jox la avance jox ko avance. lu ma liggéey la waaw moom dafa lekkul avance wala. déggoo li ma la wax de wala da ngaa yaakaar ne daa tëdd di nelaw di xalaat. xam nga moom xaru tabaski ginaar yi tabaski. moom day nelaw wala nelawul kooku moom la concerné. lan moo tax adversaire bi doo tudd turam ñi mee woo ko. non du cadre du ma tudd turam wala dama tudd turam xaalis nu boole rek. waaw du ma tudd turam kay Ali Sock ma ne Ali Sock ngay dégg Ali Sock ah la nga bëgg a dégg du li gars yi bañ a dégg dama koy wax. waaw yi nga kii du wax. billaay xamee ñu ko wax jëf loolu la ko demee xam na quoi Aliou Sock doo 100 francs barke sëñ Fall jënd ñaari buusi bari sama papa arbitre ko fa bàyyi. ah arbitre ko fa bàyyi ma ne. lu tax. damaa xam li nekk ci kii gëm booy bi ñi nga kii caaxaanu bàkki sama papa Aliou Sock yow laa waxal arbitre la fa bàyyi. pare ngeen nii. waaye yow mun pare on Aliou dirait Sock mas ngeen a seetaan ay combat. xam nañ combat am xam nañ ni nii bëree xam nañ muy bëree. préparé nañ ko bu yàgg. bir day dagg jaaj yi. mu yow te yéen da ngeen di xalaat. waaw mu loolu dë- ñoo koy xaar ah ñun moom am na adversaire bu bëri na ak moom ñu bëri na ak mbër bu ne man lam instant yi ni may wax yow nii ah moom bëri na arène. man lam mënatuma dépassé ah takkusaan gu ne bëri naa ko ah barke sëñ Fallou village 8 combats laa fa bëri 8 victoire Ndakaar bëri fi 3 combats 2 victoire benn match nul kon combat Aliou Sock mënuma déranger Aliou Sock champion la de. dégg li ma wax nangul naa ko loolu ak champion am nangul naa ko ndax jàmbaar moo tax ma jël ko xam nga du ma ñëw fekk fu dara nekkul bëgg faa def dara voilà damaa ñëw fekk fu dara nekk mu bëgg faa def dara man dem sama yoon. ok kon foo toll ci waajtaayu combat bi. waajtaay ni ma la ko waxee léegi rek comme ni ma doon pare combat yi passé laa koy pare rek waaj naa ak samay mbokk waaye sama waa école waaw di xaar la suur daan demee Tabaski ma jàpp Aliou Sock daan ko dem sama yoon ci kartanu yàlla. ci kattanu yàlla loolu donc laay xaar instant yii pare nga lépp fépp. pare naa fépp fatt fépp. dégg li ma la wax bu doon tey ma bëree bu doon tey tey. barke sëñ Fall bu doon 22 heures ma bëree. lan moo tax ngay foogu de jeunesse bi ngay non dégager. du cadre dégager benn action wala leneen de dama laa wax li nga xam ne moo nekk si man Aliou Sock pare na de. dégg li ma la wax loolu laa koy ñaanal soufflé woon seen diggante bi Modou Anta taxawee sax mu def la. Aliou Sock loolu laa koy ñaanal mu pare entraînement ba 11 ànd ak i mbokkam mu entraîné ba 11 ànd ak samay mbokk ku ne na ci wér nu ñëw bëri combat jàmbaar combat jànk. combat jàmbaar laa bëgg nu bëri Réfane combat jàmbaar am njaay indi jóob coppet dóor tànk jargandalu fàq dóor xeex bëre. loolu laa bëgg comme ni koy defee arène nationale. loolu laa bëgg nu bëri bëri bu métti dem ardo ñëw taxawaat bëggal amateur yi ba ñëpp xam ne booy ay jàmbaar nan ma doog ko daan te pare nga ci loolu. kattanu yàlla xool ñi lay jàppale ci xaw li may jàppale waaw di woo samay mbokk man samay mbokk laay woo man jooyuma dara man ñàkkuma tus wax dëgg naa yàlla samay mbokk ñoo ngi may taxaw maa ngi leen di sant di leen gërëm maa ngi woo ñëpp su ma limee damay juum samay mbokk yëpp maa ngi leen di woo ci combat bi di woo sama waa école di Cheikh Mbaba di sant Baye Bara suñu coach ko sant bu baax di ko gërëm wax dëgg naa yàlla sonn ci ñun trop
gënoon naa métti ni te bàyyut waaw fu ñu tourné seen ko suñu ginnaaw kon ñoo koy sant di ko gërëm di ko ñaanal fa nu gudd ak wér barke sëñ Fallou moo xam ne bëgg ci ñun yàlla ko saa borom matale ba mu fekkee lépp barke sëñ Fallou di woo gars yi xam ne ni son samay combat nag ci mel ni Mour Sarr na bañ yi maa ngi ko bu baax a baax day son samay combat barke sëñ Fallou Mbacke damay may xaalis bi wax tal sant sama grand Ibou naan ko Ibou Fatou Bey day son samay combat ay ñoom Isbu Mour Faye dañuy son samay combat ay ñoom Baye Sall naan ko Sall Ndioba ak Sall Kolobane ak Baye Sall bu Lulub aw ma fayam Lamp Fall bu Kolobane doomu day fóoru kooku lu mu jaal ci yére baaxul ma koy sant bu baax barke Alxuraan day son ci man foo noonu di sant sama copain boo xam ne mooy Casamance barke Alxuraan ak lu lay def samay combat muy Malick Caacaw la dëkk Malick maa ngi koy sant bu baax Malick maa ngi lay sant bu baax di la gërëm gis naa taxawaay bi Malick maa ngi sant bu baax di la ñaanal yaa xam li nga bëgg yàlla na ko yàlla defal Malick maa ngi koy ñaanal bu baax wante gépp ba ngeen ñaanale ma Malick sama waay la sama nit la man xam naa li ma ko jaral te incha allahu rabbi bés bi naa ko andi ci loxom xëy seet si ko drapeau bi di sant sama yaay nag bu baax a baax a baax a baax sama yaay maa ngi koy sant bu baax di ko wax yaay li nga bëgg yàlla na ko yàlla def nga dem ba toog ba fekkee suñu njëriñ dara jaay sëñ Fallou yàlla mën na ko yàlla def di sant sama papa aussi di sant sama rakk papa yëpp ku ci mel ni ay ñoom Baye Sila uma fayam day sonn ci manum maa ngi koy woo ci combat bi di woo sama yaay ndaw yëpp mu sànni ma ñaan loolu rek bés bi mari maa ko fa am barke sëñ Fallou Mbacke loolu problème man nee naa nangu naa leen bàyyi ak wax ji nangu naa ko bàyyi ak fabar bi lépp nangu naa ko bàyyi mais dama bëgg bu ñu lambee ba ñëw waa Refane xam kan mooy Sokh door dernier mot boo koy yóbbante dernier mot bi ma koy yóbbante mooy mu ñaanal ko wér rek laa koy yóbbante waaw li ma ko doon wax signature bi laa koy waxaat signature bi nii mënoon a jàkkaarloo man moom naxante ndax diggante Refane rek dara xaju fa voilà ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi ñoo bokk leen bëgg mënoon a jàkkaarloo signature bi kon jox sa mborom cër nu wax lu rafet ndax tey man maa amee combat waa Refane dana ma supporté moom ba amee combat waa Refane dana koy supporté kon langage bu ñaaw xajul suñu diggante mais dama ne la mu bépp gi ne perte foofu bëri bëgg mbaama fay am lu mu la jox di nga ko wecc dégg li ma daa am sama weccet maanaam loo ko jox moom mën na maa jox man weccet kooku day xaar kooku day xaar kii mooy Sokh door xam nga Sokh door kooku day xaar ba arrêt xaar mbay ma jaago fële tëngeej fële mu toog foofu xaar ñu bañ pare amul leneen nag ñaanal sama grand sama tooma mbay mu daan saa xuma jël bu set wicc barke sëñ Fallou billaay jël bu set wicc laa koy ñaanal kii borom baax la champion la billaay Sokh nag di ko ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal ba amaatee combat keneen ku dul man yàlla daan ndax xam naa dama koy daan quoi Pape Malick sama doom day kii ma war a bëre gàmmu nag moom nee na man maa ko tax a dugg lam ne ko am naa sama xarit am naa sama doomu nday mooy nii dama lay ñaanal bituwaar yàlla na ko yàlla may ndam si bi Pape Malick yàlla na nga dóor gàmmu mu daanu dama koy dóor mu tëdd sax barke sëñ Fallou mooy nii wax la gàmmu mu yow gàmmu lu may wax moom loo koy yóbbante ku fay ma wax moom lu ma koy wax waaw loo koy yóbbante lu may wax rek amoo loo koy wax benn xam ne baar bi neefir billahi benn jooy lay doon kese billahi yéena ko fa am mu benn jooy bu baaxee ñu dem aja di ñaanal sawaay mii nu mu tudd sax fils de Vandam waaw ndam laa ko ñaanal ak ñoom ngop gaay am combat école bi yëpp maa ñaanal daan am ay ndami set guy ci barke sëñ Fallou gaay yi ñëw tabaski mu neex di teral bay ba da écrit bi neex na ko continuer combat Dakar yi taxaw amateur yëpp kontaan di ñaanal gaay yi amul combat Dakar yëpp na am ci barke sëñ Fallou waaw